asalaamaaleykum sama gars yi voilà j'espère que yéen a ngi ci jàmm moi aussi Mérite maa ngi ci jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey dañ leen andil beneen astuce bu am important bu jëm si wàllum WhatsApp voilà sans plus tarder ñu leen balaax di leen balaax si compte bi nga xam ne moom lañ génn di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu jégal te nangu ñu suñu koor te fulul ñu ko te nangu ñu suñu jaam yàlla. voilà léegi ñu leen di demander rek yéen ñi nga xam ne yéen ñuy envoyé message si WhatsApp booba léegi tourne ñu leen ñu ngi koy jéggalu da fekk ne suñu temps moo ñu xaw tënk ba duñ mën a di tontu message yëpp mais incha allahu rabbi képp koo xam ne envoyé nga message rek dinañ la tontu voilà yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen ñoo woo jotoo ñu leen. dafa fekk ne tamit suñu temps moo ñu xaw a tënk ba duñ mën a di jël appel voilà ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si WhatsApp beeg appel yi voilà ñu ngi koy jégalu temps bi rek moo ñu xaw a tënk noonu voilà léegi nag ñu ngi koy jégalu di leen wax ni nag incha allahu rabbi di leen fexe di répondre message yëpp di ak képp koo xam ne war jotoo rek voilà nga comprendre nga xam ne maam temps bi moo ñu xaw a tënk voilà tey as bi leen ni mooy nag ngay def. ba képp koo xam ne dala envoyé message sur WhatsApp maam message bi du wàcc sa galerie maanaam yow da nga yor sa benn WhatsApp mais da ngay toll ba mu yàgg rek am ñu lay envoyé ay message yoo xam ne maanaam amaana sa WhatsApp bi da nga say def code mais mën nga jox keneen sa téléphone mu dugg sa photo yi mu gis photo yoo xam ne yow bëggoo woon mu gis ko voilà léegi nag sa WhatsApp léegi mën nga ko def noo xam ne képp koo xam ne dala envoyé message WhatsApp maanaam képp koo xam ne da la envoyé message sur WhatsApp léegi moom du wàcc si sa galerie bi mais dina am feneen foo xam ne fii lay nekk pour yow dong yaa koy mën a gis voilà léegi dañ leen woon naka ngay def ba képp koo xam ne da la envoyé message sur WhatsApp te bëggoo mu wàcc si sa galerie bi nan ngay def beneen bi di leen wax képp koo xam ne tamit da la envoyé message sur WhatsApp maam nga xool nga dugg sa galerie gisoo ko léegi nag dina leen wan fan lay nekk si sa téléphone voilà première option bi léegi ñu doon wan leen ko muy nag ngay def ba def sa WhatsApp noo xam ne képp koo xam ne da la envoyé message du mën a wàcc sa galerie voilà léegi dañuy dem dugg suñu WhatsApp simple voilà léegi nañ dem dugg suñu WhatsApp voilà léegi ñu xaar suñu WhatsApp tijjeeku léegi suñu WhatsApp bu tijjeekoo léegi dañuy dem ci 3 points yi nekk à droite ñu cliquer ko voilà léegi bu ñu cliquer 3 points yi léegi fan la ñuy cliquer waat fi mu ñu bindal paramètre voilà léegi bu paramètre tijjee ko ñu dem fi mu ñu bindal discussion voilà mooy deuxième option bi voilà léegi bu ñu xoolee discussion premièrement ñu defal thème deuxième mu defal ñu fond d'écran troisième mu defal ñu paramètre des discussions mu def entrée pour envoyer deuxième option bi mu def visibilité des médias léegi nag fii moo ñu intéressé muy fi mu ñuy defal visibilité des médias voilà bu ngeen xoolee automatiquement boo leen duggee sa WhatsApp rek bu dee sa WhatsApp danaan def képp koo xam ne da la daan envoyé message rek mu daan wàcc sa galerie bi boo xoolee automatiquement da nga koy fekk ñu activé ko voilà moo lay wane ne képp koo xam ne da lay envoyé message rek dina wàcc si sa galerie voilà léegi bu ñu xoolee mu defal la visibilité des médias mu ne afficher des médias récemment téléchargés dans la galerie de votre téléphone voilà mu ne bu dee visibilité des médias dañ ko activer maanaam da nga fekk ñu kase ko bépp message boo xam ne dañ la ko envoyé si WhatsApp rek automatiquement jër nga koy xool boo demee sa galerie di nga ko fa gis voilà léegi nag bu dee da nga dem ba toog ba nga xam ne yow message yi nga xam ne dañ lay envoyé message maam photo yi nga xam ne wala vidéo yi nga xam ne dañ la koy envoyé si WhatsApp léegi nag dem nga ba nga xam ne intéressé wu la bëggoo muy wàcc sa galerie mais bëgg nga muy des foo xam ne feneen foo xam ne yow dong yaa ko mën a gis voilà léegi bu ñëwee nan ngay def mooy fi nga xam ne dañ ko activer yow da nga koy désactiver si yow sa jëm bopp yaa koy désactiver voilà léegi nag dañ koy désactiver voilà léegi bu ñu ko désactiver automatiquement léegi nag képp koo xam ne dañoo envoyé message jamono jii ñu toll dootul wàcc suñu galerie c'est parce que maanaam dañoo désactiver visibilité des médias bi maanaam li jëm si wàllum photo et vidéo oui
voilà léegi nag lu jëm si wàllu photo ak vidéo doodu wàccete si sa galerie maam dina am feneen fu muy nekk nag foo xam ne yow ko si yaa ko mën a gis ndax dafa am ñoo xam ne dañuy abbu sa téléphone jékki-jékki rek dugg di chargé photo te WhatsApp kenn mën na kenn wala kuy yàq mën na jékki-jékki envoyé la vidéo photo yoo xam ne vidéo yoo xam ne yow mi sa jëm boobu sax doo xam photo yi fan la jógee kenn abbu la bi ay photo gisoo yaakaar ne nag yow yaa ko jublu te fekk na yow maam comprendre xamut na la demee voilà léegi nag bu dee da nga bëgg éviter loolu da ngay ñëw fii ñi ñu la expliquer nga dugg visibilité des médias daal di désactiver maanaam daal di désactiver visibilité des médias bi voilà léegi nag képp koo xam ne da la envoyé message rek léegi dootoo ko gisee sa galerie mais am na feneen foo koy gisee voilà léegi nag bu dee da nga dem ba toog sa xel nekkaat ku la envoyé message mu ñëw sa galerie voilà boo duggaat fii rek léegi nan ngay def da nga koy activer voilà boo ko activer léegi de képp koo xam ne da la envoyé message rek di nga ko mën a gis voilà léegi nag ñu dem won leen képp koo xam ne da la envoyé message si WhatsApp te yow gisoo ko sa galerie fan nga ko mën a gis voilà léegi day génnaat voilà léegi bu ñu génnaatee suñu téléphone léegi nag day dem dugg suñu suñu stockage wala maam fii suñu gestionnaire de stockage voilà léegi nag sans plus tarder léegi nag bu dee téléphone yëpp nag bokkuñu comme ni leen ko ni leen ko waree voilà bu dee bii dañuy defal fil mooy paramètre de mémoire voilà léegi nag fii ngay dugg voilà léegi boo duggee fii nga dem sa mémoire de stockage interne voilà léegi moo nekk suuf voilà léegi bu tijjee ko fi la lay dugal léegi da ngay wax ci suuf léegi fan ngay wëri mooy fi mu la bindal WhatsApp voilà léegi képp koo xam ne am nga WhatsApp rek automatiquement rek moom dina la ko boo duggee sa mémoire bi dañ ko gis voilà léegi nag ban WhatsApp la mooy bu dee da nga yor ñaari WhatsApp voilà léegi nag yéen a gis première bi mooy WhatsApp CB voilà beneen bi mooy WhatsApp simple comme que ñun WhatsApp message bi WhatsApp simple lañ ñu ko envoyé léegi bu ñu duggee WhatsApp kan duñ soxla WhatsApp CB mais dinañ soxla WhatsApp simple parce que message fa lañ ñu ko envoyé voilà ngeen xamee ko noonu man lañ leen ko wax ngeen dugg WhatsApp CB gisoo leen ko naan gis ñu ko te fekk na message bi WhatsApp bi la ko envoyé bokkut ak WhatsApp bi nga xam ne fii la photo yi nekk voilà léegi day dem wër WhatsApp simple voilà léegi ñu dem mu ngi ci suuf voilà automatiquement léegi trouvé nañ ko muy WhatsApp simple ma ngi nii voilà ngeen xamee ko WhatsApp CB ak WhatsApp simple voilà boo duggee si WhatsApp bi léegi si suuf ma nga la fi defal média mën na la ko defal si kaw wala mu defal ko au milieu lépp c'est la même chose xoolal fi mu la bi dal média rek ñu cliquer média voilà léegi bu ñu cliquer média léegi fan la ñuy wër comme que ñun dañu envoyé ay photo gis ñu ko léegi dañuy dugg fu mu ñu bindal WhatsApp image voilà parce que ay photo la ñu envoyé gis ñu ko ñu dugg WhatsApp image voilà léegi bu ñu dugg WhatsApp image fi may tijjee léegi ñun fan lañ mën a xool ba gis photo yi nga xam ne dañ ñoo ko envoyé te gis ñu trouvé wuñ ko suñu galerie voilà boo xoolee si kaw maa ngi la fay defal privat voilà léegi dañuy cliquer privat léegi nag privat bi bépp photo boo xam ne dañ la ko envoyé si galerie gisoo ko wala maam dañ la ko envoyé si message dañ la ko envoyé WhatsApp gisoo ko boo duggee automatiquement fi ñu la bindal privat léegi bépp photo boo xam ne dañ la ko envoyé te wàcc sa galerie rek da nga ko fa trouvé voilà léegi ñu cliquer privat voilà léegi yéen a ngi gisoon léegi photo dañ ma ko envoyé woon sama WhatsApp mais wàccut sama galerie parce que dama toogoon daal di désactiver visibilité média moo tax photo yooyu noonu wàccut sama galerie mais boo duggee fii nii privat rek bépp photo boo xam ne dañ la ko envoyé rek te gisoo ko fa da nga ko fa fekk voilà moo xam leen ko rek bu dee WhatsApp WhatsApp simple lañ la ko envoyé WhatsApp simple nga ko mën a gisee bu dee WhatsApp CB lañ la ko envoyé WhatsApp CB nga ko mën a gisee voilà léegi privat boo fa duggee bépp photo boo xam ne dañ la ko envoyé te wàcc sa galerie voilà léegi da nga ko fa da nga fa mën a di trouver voilà sama gars yi léegi loolu moo doonoon vidéo bi léegi ñu leen di wax bu leen fàtte di bës si bouton abonné bi di partage vidéo yi aimé ko activer cloche de notification bi ndax cloche de notification bi moo la mën a permettre bépp vidéo boo xam ne dañ koo dugal dina la mën a signaler wala nga bokk si ñu koy njëkk